info 24 heures sur 24 siyaare waat ne leen bu baax a baax waaw may ñëwaat ak yéen rek si situation bi nga xamante ni mu ngi xew fële sa Gambie si poste Sen'Eau ba sànq ñëwaatoon naa yéen si suba gi blocage bi nga xamante ni amoon na fa oto yi fanaan fa finalement autorité yi waxtaan ak autorité Gambie yi ban bàyyi leen ñu commencé di dem waaye par la suite si sumay source jotaan naa ne bi ñuy génnee Soma jëm fële sa poste Sen'Eau ba dañuy dem bloqué waat leen foofu encore parce que d'ici 30 minutes ñu ngi foofu taxaw xamaguñu encore blocage bi lu ko war a laat encore parce que autorité yi waxtaanoon nañ ak autorité Gambie yi bañ bàyyi leen ban commencé di dem mais dañu dem ba génn Soma dem ba nga xamante ni yegg neen sa poste Sen'Eau ba bi gars yi bloqué leen foofu encore lu ko waral nag xamaguñu ko ñu ngi leen koy toppal ba fu mu yem rek incha allahu rabbi dañ leen si ñëwal Makhtar Dramé Ziguinchor info 24 heures sur 24. info 24 heures sur 24 siyaare waat ne leen bu baax a baax waaw may ñëwaat ak yéen rek si situation bi nga xamante ni mu ngi xew fële sa